bismillahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqillahi sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara. tey nag ñu bëgg a def leeral bu yam rek ci wàllu weer wi muy weeru koor wi ñu dëgmal ak ca korite la ñu tëngu ko rek. xam naa liñ bëgg a wax sa xaju fi waaye nag ñu def ko muy lu gàtt rek incha allah. calendrier yi yii di ay sukkandukaay ci wàllu weer wi. calendrier yi ñuy defar muy calendrier yi ñuy defar di ci xool weer yi. bu dee ci wàllu weer wi ñuy tuddee calendrier weer yi, kooku calendrier mu doyut pour sukkandiku, ndax yu nattal yi ñuy def yu ci bari dafa am ay njuumte. xañ na temps bi dama may ma mën koo détaillé, ndax boo demee ci calendrier yi yëpp da ngay gis ñu def koor le 13 avril, maanaam 13 avril te loolu demewul noonu. koor gi mënta doon le 13 avril, kooku mënta nekk. waaw kooru ren 1442 2021 mënta doon le 13 avril, la 14 lay doon. bu dee ci wàllu weer gis ak bët bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in qumma alaykum fa akmilu 30 yawman wala fa akmilu sahbana 30. bu ngeen di woor na ngeen séntu weer yi ba gis ko. su ngeen di woor tamit noonu. bu fekkee dafa muuru fa in qumma alaykum mooy bu fekkente ne am na lu dox seen digganteeg weer wi, moo xam jaww ji dafa poussière wala dafa bari saxaar wala dafa pënd comme nga xam ne mënuñu koo gis. am beneen bu mu wax ne fa in kaana doonu xayaabatan, bu fekkee dafa am ay niir nga xam ne jaww ji xañ na set na waaye dafa am ay niir, na ngeen mottali weer wa ngeen nekk fanweer muy saxbaan te ngeen door a woor. kooru ren nag weeru saxbaan wi fanweeri fan lay doon, mënut a doon 29. ñun fii Sénégal ñi ngi tàmbale woon weer wi benn fanub altane dañ ko tàmbale woon. kon altane bii bu ginnaaw suuf bu dellusee la séntu bu njëkk. waaw la séntu bu njëkk lañ war a séntu weer wi, waaye weer wi du mën a feeñ ci altane bi, ndax situation yi weer wi nekk mooy tax bët du ko mën a gis. waxuma wàllu matériel ay appareils yooyu waxuma ko, yi nga xam ne moom la réew yu bari léegi di jëfandikoo pour mën a teg weer wi bët. réew mu nekk dañoo am fu seen weer wi di fenke, am fu muy sowee, nañ ca yem. waaye nag jëggaani yi moo indi wuute yi am ci réew yi ci jamono ji ñu toll ci wàllu weer yu mel noonu. waaye weer wi amul benn problème, jaww ji amul problème, suuf si amul problème, nit ñi ci boppam ñoo am ay problème. ñoo am ay séddalukaay ci ñoom diw wala ci ñoom ñu weex ña. am na ñoo xam ne ñu weex ñi rek lu ñu weex ñi wax daal ñoom loolu doy na leen ci wàllu weer. déedéet fekk demul noonu. te am na yu bareen yeneen yoo xam ne doyul la ca. maanaam Sénégal du yoon muy sukkandiku ci waa Màkk ci wàllu weer, ndax Màkk rawuñu ci wàllu weer, gënuñ ñoo xam weer wi, gënuñ ñoo seet jaww, gënuñ ñoo gis weer wi, daquñu koo gis. ñu ay bët la ñoo, te suñu bët moo gën a leer bëti naar yi, parce que naar yi seen bëri dañoo am sikk problème mu bët ak bëñ ci naar yi la fekk baax. kon ñoom duñ ay sukkandikukaay ba ñuy sukkandiku ci ñoom ci wàllu weeru koor. te am na ñoo xam ne weeru koor rek ak tabaski day sukkandiku ci naar yi, mais yeneen weer yëpp dañuy jël seen responsabilité, ndax dafa am weeru koor asaka yu bari yi génne ci weeru koor lañ koy génne, ak muuri koor yi ak yu baree bari xeet yooyu noonu. moo tax ñoom ñu dàkk pour wane ne ñoom yéen nañu àndal. waaye Màkka muy saxoodiya du sukkandikukaay ci weeru koor ñun pour ñun Sénégal du ci mëneen réew, ndax réew mu nekk am na heure bu sa weer di fenk, am na heure bu muy so, am na sa jaww nu mu bindoo frontière am foo yam. ñu ko waa saxoodiya amee yeneen réew yi amee ko. saxoodiya féetewul penku réew yëpp, am na réew yu ko féete penku, yu ko gën a féete fenktalu jant bi, te moom du tax mu sukkandiku ci fenktalu yooyee. maanaam weer wi jant bi fenkewul Màkk, dafa am fu muy fenke. xañ na saxoodiya rawee nañu 3 heures de temps, mais am na réew yu rawee saxoodiya 7 heures de temps.
am réew yu ko rawe 8 heures de temps ñun am na réew yu ñu rawe 11 heures de temps jëm noonu. léegi nag weer dafa am situation yu mu nekk yoo xam ne mooy tax altine ginnaaw suuf bu dellusee kenn du mën a gis weer wi waaw altine di la 12 avril kenn du gis weer wi fii ci Sénégal ak bët waaw yeneen réew yi tamit kenn du ko gis ak bët xanaa ay appareil mais bët bi yonent bi doon jàngale yonent bi saa seen waxut jumtukaay de su ngeen ko gisee ak seen bët bii xool ko mu baa saratan pas appareil pas ay caméra pas ay télescope pas yeneen ak yeneen na ngeen ko gis ak bët soo moo li ru'yatihi ak bët la kooku jumtukaay bokku ci. léegi nag ñi bëgg a jot ay sec yu jóge bitim réew ñoom ñoo dugal jumtukaay yooyu ci weer wi mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax su masaana woor ba ngoon jot du nangu kenn muy yéeg ci montagne yi di séentu ndax jant bi sona day bëgg nga yem ci la sa bët di gis waaw ndax jaww ji dafa sensible li ci nekk ci ay bitiw yu bokkut dafa bari te am na appareil boo ko yore biddiw yooyu nga njëkk a gis te mën nga cee juum ci wàllu weer moo tax ñu ko doon tere. kon nag nit ñi ñoo war a jàng xam waaye altine la 12 avril weer yi munta feeñ fenn ak bët mën na feeñ nag ci ay appareil ci fëlëg ru'yatul falakiyya moom mën na nekk mais ru'yatu sarxiyya mënta ne te weeru koor ci ru'yatu sarxiyya lay dépendre pas muy dépendre ci ru'yatul falakiyya. yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi ñi ngi la laaj teru tali weer dafa am juróom-ñetti jaaruwaay yu muy jaar ba juróom-ñeent comme ni ko alquran di jàngalee wal xamaru xadarnaahu manasila xëy na du ma ko détaillé ndax day jël li mu bëgg a wax juróom-ñetti jaaruwaay yooyu du jaas fokk ci lay jaar. altine ci ngoon nag day fekk weer wi jant bi njëkk koo sowe 30 minutes la ko jant bi njëkk sowe waaye dafa am yeneen te 35 minutes la fëlëg jàngale ci nga xam gis-gisu appart da koo doy fëlëg moom 30 minutes lay jàngale kon léegi fëlëg yëmul ci 30 minutes yooyu rek ndax moom 35 minutes la wax ci li ñuy jàng ci xelmul fëlëg ci astronomique mooy na weer wi na ko jant bi njëkk soowee 35 minutes waaye dafa am yeneen yu mu ca teg mooy na fekk na weer wi am leeraay ci leeraay lu gàtt 1% virgule na yëkkatiku na am espace diggante fi jant bi sooy ak fi mu nekk lu mu gàtt 9 étapes maanaam 9 daraja mooy ay étapes distance bi muy am bu jant bi sowee na ko weer wi xaw a sori lu toll ci 9 maanaam espace na man 9 étapes ba noppi weer wi am 1 éclairage ba noppi jant bi njëkk koo sowee 35 minutes loolu mënta am ci altine bii ñu jëm bu ginnaaw soo bu dellusee mënta nekk altine le 12 avril kooku mënta ne. kon koor calendrier yi ko def 13 avril yëpp fii ci réew mi dañoo juum nañ dem defar seen juumte loolu parce que duñ ñun ñoo fi toog ngeen ñuy jàngal weer wi jant bi ni muy doxee loolu dañ koo jàng dañoo jàng alxuraan jàng xam fi mu tege luñ may kenn ngay bind ci diine ji di wax bi si diine yooyu nga xam ne diine ko moom yéen yem leen ci seen feet ya ngeen doon bind feet yooyu ngeen yem ci mais lu soxal diine ji moom muy weeru koor ak kor yi tabaski ak yeneen ciy des feet yooyu nga xam ne jullit ñoo ko moom ki ciy bind na nekk ab jullit te na ko sukkandiku ci alquran ak ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye pas mu koy sukkandiku ci ay calculam parce que dàqu leen ñu calcul ñun xam nañu jant bi li muy daw xam weer li muy daw xam suuf si li muy daw loolu kenn gënuñu ko xam. kon nag calendrier yi bind le 13 avril ne moom la weeru koor kooku nekkul am na yeneen kuréel yu leen cee dooleel ca suuf nag ndax yeneen kuréel yooyu ñoom yëg nañu ne réewi arab yi leen di jox asaka le 13 la ñu woor loolu pare nañ ci réewi arab yi pare nañ pour woor le 13 moo tax ñu nekk biir Sénégal di def ay audio di ko envoyé naan maa ngi lay xamal bisu koor bi le 13 avril loolu njuumte la ñii def audio yi di ko envoyé ci groupe WhatsApp yi ak di ko bind ci net bi naan le 13 avril la ñu woor ñoom dañoo nekk ci ay compte xaalis pour ay asaka yoo xam ne ci biir weeru koor dañ koy jëli wala ñu leen ko envoyé ci suuf kenn ku ne am loo ciy jot moo tax képp koo xam ne yaa ngi nekk ci diine ji te alal di la doxloo wala mu di la waxloo ci loolu lu ñu la def loo nga def ko kooku nekkatul ci xam-xam mi ngi dox ci ay xisaab maanaam ay compte xisaab maliya ci lay dox
kuy dox ci xisaab maali yi nag kooku kenn du ko déglu ci diine, kenn du ko déglu ci xam-xam bii ñuy wax, pas mu bàyyi yooyu muy ci lu dul mu bàyyi yooyu muy def. kon weeru koor mi ngi tàmbali mercredi àllarba la 14 avril 2021 di benn fan ci weeru koor 1442 ci ati gàddaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay jóge Màkka jëm Madina Munawwara. àllarba muy àllarba bii di ñëw bu delsee lañu koor ci li tegee ci xam-xam, waxuma nag la neen. léegi nag képp ku teelu wala sukkandiku ci ñàkk xam ba tàmbali sa koor talaata, na la wóor da nga woor fanweeri fan, ndax koor gi sax munta tàmbali talaata bay jeex talaata. àllarba lay tàmbali la 14 avril ma ngay jeex kañ la 12 mai. bu fekkee le 12 mai boobu ci kaw, bu fekkente ne ndax le 13 ci alxames lañu war a woori, waaye le 12 mai boobu ci kaw bu fekkente ne jaww ji set na, ndax le 12 boobu jant bi dana njëkk a soowe weer wi. le 12 mai jant bi dana njëkk a soowe weer wi 45 minutes te 35 lañ maye woon 45 minutes. waaye luy problème mooy weer wi dafay am 91 éclairage, nga xam 1% bi ñu xam pour mën koo gis sax àggu fi. waaye nag ñu sart bu fekkee jaww ji set na ca booba jamono warees na ko mën a gis, ndax am na 91 9 rek moo ko manqué pour mu mat 1%. kon bu jaww ji setee ci la 12 boobu ñuy séntu weer muy àllarba la 12 mai ñu war a séntu weeru koor yi. jant bi njëkk na soowe weer wi 45 minutes, su ko defee 45 minutes ba noppi weer wi am 91 éclairage, maanaam 91 lumière lay jant bi la weer wi di am. kon bu fekkee jaww ji set na, kon set na nga xam ne amul ay lënt, mënees naa wori alxames jooje muy le 13 mai encore 2021 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi ku waroon talaata nag, ndax saa boo jàppee benn fan ne talaatal sa benn fan yow mi jàpp loolu le 13 mai, talaata boobu bu del see juróomi yoon mooy nekk sa séntu bu njëkk. mais talaata boobu ci ngoon nga xam ne mooy war a toll ak la 11 mai 2021 ci biir koor gi, ñi fa sa woor talaata ñoom talaata kon lañuy jàpp ne mooy seen séntu bu njëkk. ñi fa sa woor talaata le 13 mai kon ñoom seen séntu bu njëkk mi war a nekk encore la talaata la 11 mai, ndax ñi jàpp woor talaata bii di ñëw bu del see di la 13 avril kon ñoom ña ngay jàpp seen séntu bu njëkk ca weeru koor yi wa mooy ca koor ga ci talaata boobee la 11 mai. mais talaata la 11 mai 2021 weer yi day njëkk soo jant bi, kum neex ma nga jël nga bind ko talaata la 11 mai 2021. loolu du bis bu ñu séntu weer, te ku woor talaata boo waree talaata bu del see ñaari yoon muy juróom-ñetti fan, bu del see ñetti yoon muy fukk fan ak juróom, bu del see ñeenti yoon muy ñaar fukk ak ñaar, bu del see juróom yoon muy séntu bu njëkk. ndax saa bu netteele benn fan boobu noonu bu del see mooy juróom-ñetti fan, bu del see waatee ñetti yoon mooy fukk fan ak juróom, bu del see waatee ñeenti yoon mooy ñaar fukk fan ak ñaar, bu del see juróomi yoon mooy séntu bu njëkk. kon ku woor talaata le 13 mai ci weeru avril bii, sa talaata bay ñëwi le 13 avril ku ko tàmbalee woor talaata le 13 avril 2021 ko woor, kon talaata la 11 avril la 11 mai 2021 moo war a nekk sa séntu bu njëkk. foofu weer wi mënu fee feeñ ndax weer wi day njëkk a sowee jant bi ñaari minutes yu teg, maanaam weer wi dana sox ba am ñaari minutes jant bi door a sox. kon ku ko woor talaata le 13 avril 2021 da nga woor fanweeri fan, ndax talaata bu del see juróomi mu ñàkk juróomi dañ ci àllarba muy fanweer. te am na nu muy demee sax nga woor fanweer ak benn, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo war a woor àllarba la 14 avril 2021 war a séntu weer wi àllarba la 12 mai 2021 ngoonu àllarba boobee ci la 12 boobee le 12 mai boobee weer wi jant bi dana ko njëkk a sowee 45 minutes ba noppi 91 virgule lay am ci ay éclairage, maanaam ci leeraay lumière bu ñu ko mën a gis, ndax bët ba day gis dara loolu day am aw melo. waaw leeraay bi ajul ci bët ruya la am,
luy gis la muy gis nag mooy am couleur bu mu ko mën a gisee ndax bu fekkoon lépp ci bët la aju kon bët lu mu xool wenn melo lay am kon lu xonq ak lu weex ak lu wert ak lu ñuul bët bi day am problème mais bët ruya la am maanaam lumière bu ko yàlla defar boo xam ne lumière boobu la muy tamponné la loola di mel bu ñuulee mu gis lu ñuul su weexee mu gis lu weex bu xonqee mu gis lu xonq maanaam ruya bi day tamponné ci la may gis bu fekkee la muy gis nag amul ab couleur bu ci tamponné du gis dara moo waral ñi seen bët naqari gumba duñ mën a gis ndax seen bët bi dootul amul leeraay lu mu xool day weex tàll ndax ruya bi nekkoon ci bët bi dafa deñ leeraay boobu yàlla liminaas boobu yàlla bindoon nga xam ne day mel ni saaru kàkk-toor nga xam ne lu muy xool lu loolu mel mu mel noona loolu mooy yàqu ci seen bët bi ba duñ mën a gis kon ñun ñuy woor àllarba le 14 avril 2021 ñi ngi war a séentu weeru koor yi àllarba le 12 mai 2021 bu fekkee jaww ji set na kon 29 jours la ñu woor bu fekkee jaww ji setut 30 la ñu woor ndax li tax jaww ji set ak ñàkk set foofu mooy weeri foofa leeraay bi dootul mat 1% mais li koy manqué 1% 9 virgule rek lay doon 9 rek moo koy manqué 9% mu mat 100% muy 1% ndax weer boobu mi ngi nekk ci 91% àllarba la 12 mai weer mi ngi nekk ci la 91% mooy 9%. waaye dafay yàgg ci jaww ji lu mat 45 minutes moo tax bu jaww ji seetee ci àllarba jooju ñi tàmbaloon koor bi comme noonu teg ko ci xam-xam muy le 14 avril bii ñu jëm ñaar fukk ak juróom-ñeent la ñuy woor su boobaa ndax ci alxames ja la ñuy woor le 13 mai mais bu fekkee jaww ji setut kenn du teg weer yu bët foofu fële mayee na ñu mën a gis weer yi ndax jant bi du njëkk sowee 45 minutes moo tax nag ñi nga xam ne préparé nañ ngir fas yéene bu naari wooree ñu woor mooy am na ñu fi nekk ci Sénégal fii ñu leen tudd ay ñoo xam ne nee nañu ci diine ji lañ ne waaye seen diine dañ ko xaaj ñetti xaaj benn xaaj dañ ko jéggaane foofa ca bitim réew nga xam ne loolu la ñuy wax rek ci weer yooyu sente ñu séddale xaalisu bi ñuy dimbalee ci weeru koor jullit ñi wala asaka yi ñu mën caa jot ñu ànd ak ñoom ci loola seen beneen xaaj bi maanaam fi ñu bàyyi koo woon te bët sa ñu fay gis xam-xam dafa gis leer dafa jolli di gis seenu njàmbaar ñu enee leen loola xëy ñuy jëf na ko diine ci wàllu en ba ca desam mooy seen ñàkk nekk ci dara moo tax weeru koor mënta tàmbali le 13 avril le 14 lay tàmbali ci wàllu xam-xam de waxuma ay Saoudia Imaaraat Dubaï Qatar réew yi yëpp gis fa weer gis ko Sénégal moo gën a yomb parce que Sénégal géographie bi ni mu bindoo jant bi ñu dañoo mujj soowu jant bi te képp ku la mujj soowu jant bi pour mu mën a gis weer moom la gën a jàppale te ko féete ca fenktalu jant bi te réew yooyu ni Sénégal mel nga xam ne foo taxaw seen weer yu gis ko réew yooyu melut noonu soo xoolee du gox yëpp dafa am ay gox yoo fay taxaw te gox yooya ñoom seen jaww yooyu li muy seet bariwul parce que dafa poussière désert la àll yooyu ay gox lañ fay taxaw pour mën a gis weer wi moo tax lu bari ñoom duñ ko gis ay machine la ñuy jëfandikoo caméra CCDL LCCDL boobu muy caméra bu garaaw la moom la ñu yor teg ko ca Sodayer bii ñu teg ko ca Atumayr bii ñu teg ko ca Jidda bii ñu teg ko faneen ci montagne yooyu dëpp ko ci jaww ji pour mën a gis weer wi suñ ko fa gisee ne ñoom donte ñaar ñu gis nañ ko ci caméra bi dañ koy calculer ne gis nañ weer mais ci charia dafa dàq loolu charia yoon sa salam li mu jàngale balaa na koy wax sunna te bu weeru koor dikkee du nangoo wax dëgg ndax weer moom pour ñu mën koo calculer faaw dañ ko gis ak bët la yonte bi jàngale yonte moom jàngalewul gis-gisu appareil moom pour mu leer dàqu ko tamit ndax fëlëg liñ ci soxla mu wex ñu weer bi kañ lay so kañ lay fenk kañ lay so jant bi kañ lay fenk kañ lay so suuf si lan lay dox loolu la ñuy jàngale ci fëlëg ndax tey weer wi ñaata minute la ko jant bi njëkk sowe ñaata waxtu lay am ci jaww ji ñaata la soree kaw cercle bi fan la féete nan la toll ci rëyaay nan la toll ci leeraay loolu la fëlëg di jàngale pour mën a jox ñiy séentu ak bët ndax mën nañ ko gis wala déet moo tax yow saa sama dàqul fëlëg parce que fëlëg alquran a koy jàngale wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayni fa maxawnaa aayata layl wa jaxalnaa aayata nahaara mubsira li tabtaxu fadlan min rabbikum
wali taalamu adada sinina wala hisaab wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. kooku mooy jàngale fële pour ñu mën a calcul mën a xam fan yi fi ñu tàmbalee fi ñu yem, weer fi mu tàmbalee fi mu loolu dañ ko war a xam. du xam-xamu baatum dara, dañ koy jàng xam ko, xam situation yi weer yu toll. mais koo xam ne xamoo weer yu ci dara ban situation la nekk, xamoo tey bi ñu koy séntu fan la nekk, fan la kañ la fenk kañ lay so, nga bëgg a jiite nit ñi ci situation weer, day indi ay erreur yi yëpp ji ko indi mooy ñàkk teg mbir mi ci ay xam-xam. xam-xam du gone du mag du ay kuréel, dañ koy jàng di ko gëstu nit ki def ci ak dundam. li sax li Sëriñ Tuubaa jàngale woon ca nax ju xam-xam da nga jël sa dund bi nga jox ko door caa mën a am lenn, mais pas ay kuréel ay asasaat yoo xam ne la ñuy wax du tegee ci xam day tegee ci rek ne diw sàngam gis na ko ca Màkka, diw sàngam gis na ko ca déedéet. sëñ Mbàkke Buso daana ko wax bi mu génnee penku jumaay Tuubaa ba Tuubaa bi ñëw natt ko xoolaat ko daan ne ana kan moo doon génne penku bi, daan ne ndax jumaa ji bokk na jumaa yi gën a jàkkaarloo kaaba gi ci kaw suuf. te sëñ Mbàkke Buso bi muy natt loolu yorul benn jumtukaay bu koy wane ne ko fii la kaaba gi féete lu dul xam-xam bi mu jàng ci wa bi xalaamaatin wa bi najmihum yaxtadoon. tubaab bi ne leen nag ki doon génne penku bi kan la, ñu ne ko góor gële la. tubaab bi ne leen loolu mënta ne ndax jumaa ji bi ñu ko xoolee ñun suñu nattukaay yi amee ci science gis na ne jumaa ji bokk na ci jumaa yi gën a jublu jàkkaarloo ak kaaba gi. daan ne kon yéen dana leen may ay matériel. sëñ Mbàkke Buso ne na ngeen jëfandikoo matériel yooyu waaye nag bu mu leen teree sukkandiku ci xam-xam bi ngeen xamoon, ndax tubaab bi ñoom nattuñ kaaba gi dañuy dem ba duñ natt kaaba gi sanxodeer lañ natt màkk fu màkk féete te déedéet doo natt fu màkk féete da ngay natt fi kaaba gi féete. moo tax ñun bu ñu sukkandiku ci kaaba ga lañu mais duñ sukkandikuñ ci ay nit yu nekk ci am réew ma kaaba ga ne, maanaam sukkandikuñ ci sanxodeer ak màkk déedéet kaaba ga la ñuy sukkandiku pour wàllu penku. amaa jëmmi weer nag dafa am waxtu wax ne moom la weer yu fenk ca sanxodeer, am waxtu yu fenk fii ci Sénégal, am waxtu yu mu soo ca sanxodeer, am waxtu yu mu soo fii ci Sénégal. loolu bokk nañu ko, loolu duñ turee mel ni réew mu koy def ay tappale la. ndax sanxodeer àdduna du yàgg ba mu roy waa Sénégal ci aw weer baa mu ñàkk ba ci ak gisug weer baa feeñu weer baa fenku weer. sanxodeer du turee Sénégal. ñun nag la moo tax ñu koy roy ci weer bu ban xadis ban aaya mooy jàngale ne na ngeen dem ci waa sanxodeer buñ gisee weer yi ngeen wax ngeen ànd ak ñoom, suñ ko gisu ngeen déedéet. loolu amul ci xadis, amul ci alxuraan, amul ci benn xam-xam, tegul ci benn diine baa mel ni ngir lu dul ay nit yu jógee Sénégal dem sanxodeer ñu julli seen bopp yi def ci xaalis, def ci yu baree bari envoyé leen ci ñu dellu ci réew yéen jóge woon di sonal nit ñi ci ay xissa, di sonal nit ñi ci ay nit ñoo xam ne ñun xam nañ ne ñooñu duñu ay borom xam-xam bëgg ñoo jiite ci loolu Sénégal yi benn du ko nangu. weer yi mënta tàmbali weeru kooru ren 1442 2021 mënta tàmbali le 13 la 14 la mën a tàmbali, ma ngay jeex le 12. maanaam ren dañuy woor le 14 avril 2021 la ñuy woor ci lu wér, ndax weer wi day mat fanweer. ñu ngi ko tàmbali woon altine ginnaaw bu dee la ñaar fa juróom-ñeent tombeeg le 12 buñ ko séentoo le 12 avril duñ ko mën a gis, ndax le 12 avril boobu jant bi moo day njëkk soo weeru 30 minutes waaye weer du am leeraay zéro amul dara lu bët di mën a tamponné ba di ko gis. altine le 12 boobu kenn mënut a gis weer wi ak bët xanaa ak appareil waaw te kat foog nga yor télescope bu tax ñuy wax. waaye Sénégal gii ak réew yi ñu wër ak bépp réew bu su ko xam-xam mënoo woor ak talaata ci teg ko ci nag gis nga weer wi ak bët. am maa nag bu ñu ko gisee ay appareil moo tax saa bu ñu nee réew sangam woor na nañ laaj réew moomu ci lu ñu woor, ndax ci gis bët la wala du ci gisu bët. ñun réew mu woor ci àdduna rek mën na laa wax bis ba mu woor ak lu ko tax a woor ak ci nan la ko gisee. réew mu fu nekk rek ci àdduna tàmbalee ci réewi arab yi bépp réew bu woor soo ñu laajee ñu wax la réew moomu kañ lañu woor kañ lañu wooree ci luñ ko teg, ndax lañ ne gis nañ ko ndax gis googu bët lañ ci jublu wala Sénégal da ngay dégg naan gis nañ weeri Màkka ci naka lañ ko gisee, du ci bët ci appareil lañ koy gisee. loolu maa leen ko wax amul wenn woor wuñu mës a sukkandiku ñu nekk Sénégal naan sanxodeer wooree nañ wala woor nañ te fekk ñoom lañu sukkandiku gis nañ ko ci bët la déedéet. ba ci Imaaraat duñ gis weer wi appareil rek mu daal jël seen caméra yu mag yooyu LCD caméra yooyu dëpp ko ci jaww ji mën nañoo gis soxal, mën nañoo gis beneen biddiw yu bëree bëri da cee ne waaw. wala ñu jël télescope yi
loolu sénégalais ñoo ci war a yeewu. kon kooru ren ñi ngi war a woor la 14 avril 2000 àllarba la 14 avril 2021 ñi ngi woori kañ le 13 mai 2021 bu fekkente ne ca la 12 mai ba jaww ji setoon na mais fekkee la 12 mai ba jaww ji setutoon kon weer wi day mat fanweer kon ña nga war a wori ca la 14 ba la 14 ba ca aljuma ja ca weeru mewa waaw suñu demee àllarba le 12 mai jant bi day njëkk so weer wi ci 45 minutes weer wi am 91 éclairage su jaww ji setee danañu mën a gis weer wi ci ngoonu le 12 googu le 12 mai boobu suñ ko gisee nag kon alxames le 13 mai mooy doon koré bu fekkente jaww ji setutoo na ci biñ koy séentu kon duñ mën a gis weer wi ak donte am na fi 45 minutes kon dañ ci teg alxames muy fanweeri fan ñu wori la 14 ca la ajjuma la 14 muy vendredi la 14 mai 2021 nii rek la tëddee du la neen lu la waaye mën a wax nekkoon indi ci xam-xam bi mu ko teg waaw waaye man nanguwuma réew sangam war nañ ndax gis nañu ko ci naka lañ ko gisee ak gis-gis ban sariya ja fi ñu bari duñ taxaw ci sariya ban gis-gis la wax ru'yatul falakiya wala ru'yatu sarhiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi woon saxaaba yi nekk fi ñu jàng fëlëg maîtrise ko torop moom mi nga xam ne mooy ndey mbili ji xam fëlëg gën koo xam ñëpp ci àddina ndax alquran ci moom lay wàcc jibril di ñëw ci moom wahyu di ñëw ci moom yàlla xamal ko lu mu xamul mbindeefi mu xam fëlëg mu xam sharia waaye daan nag weeri moom na tege ci gis-gisu bët bu mu tege ci gis-gisu ay jumtukaay ru'yatul falakiya ru'yatu sarhiya mu ne kon nag suumu li ru'yatihi moom weer wi na ngeen ko woor ci bu nga gisee ak bët boo xoon ru'yatul falakiya ñu xam ko ndax ru'yatul falakiya li jublu mooy appareil bi nga yor di ci séntu weer wi nattukaay yim lay jox taqdiraat yooyu mooy fëlëg waaye ci budul fëlëg nag taqdiraat yim lay jox mooy li bët mën a gis yéen di mësta nangu jant bi sona nga bëgg a yéeg ci montagne pour na ndax jant bi sona déedéet comme xool nga ba gisatoo jant bi jeex na tàkk waaw lii daal dañ ko waxtaan ak yéen kon ci tënk xëy na daañu ñëw lu gën a yaatu sax ci ajum bii di ñëw incha allah buñ ko yàlla mayee ci jumaay Cheikh Saliou ji nekk jannatu lu gën a yaatu incha allah waaye daal ñu xam ne koor gi mënta tàmbali la 13 la 14 la mën a tàmbali mën na jeex nag la 12 ci kaw bu fekkente ne jaww ji set na booba bu setut la 13 mu jeex ñu wari la 14 ci mai ba nii daal la tëdd amul la neen altine bii di ñëw nag ñi nga xam ne dimanche bii di ñëw am na ñuy séntu weer yi ndax réewi arab yëpp dimanche la ñuy séntu weer dimanche boo gisee ki ne Sénégal naan la 13 dafa sukkandiku ci réew yooya ndax naari ñoom la dimanche lañ jàpp ne mooy seen séntu bu njëkk dimanche di la 11 dimanche la 11 avril ñoom mooy seen séntu bu njëkk jàpp nañ ne ñoom buñ ko séentoo dañ ko gis altine ndax ñoom seen gisukaay mooy ay appareil mais dimanche boobu li jant bi njëkk soo weer wi mayut ñu mën koo gis ak bët ba tey kon réewi arab yi dem foofu def nañ fi njuumte al alamul islami bi nga xam ne dañoo nekk ci penku bi ndax Maroc ak Xumaana gële Xumaana mooy aqsa baladin arabin fi sharq mooy réewum arab mi gën a sori ci penku bi mujj ci fenku jant bi waaye Maghrib aqsa baladin arabin fil Maghrib waaw maanaam Maroc mooy réewum arab mi mujj ci sowu jant bi te ñaari réew yi yëpp kenn mënu cee gis weeru dimanche la 11 avril ci ngoon kenn du ko mën a gis bët ndax situation bi ku du maye weer yi du am éclairage li ko jant bi njëkk soowee ay minutes lu mat sax 5 minutes bañ koy gis altine boo bii nag jant bi mooy njëkk soowee weer wi mais 30 minutes yi mu koy njëkk soowee du tax ñu mën koo gis ndax weer yi ba tey amul éclairage kon mënees su koo gis dimanche la 11 bi la 11 avril mënees su ko gis altine la 12 avril kon le 13 avril la ñu mën a gis weer wi ak bët te sante muy fanweeri fan ci weeru baraxlu ñu xëy suba àllarba woor nii rek la tëddee in uridu ila al islah mastataxtu ma tawfiqi illa billah
wasalaam.